waa Serigne Khadim Mbacké mu Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadilou moo ñëwoon fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall ci koor gi ndax mel na ni vidéo bi nu defoon ni gétt gi raaf na moom la yëg woo ma ni ma Ibrahima Mbaye ma ne ko Mbacké mu ni ma am naa nag yoo xamante ni maa ngi koy indi ci biir kër Cheikh Fall waaye su ma amoon milliards yi nag tey dinaa ko yëkkati yokk ko Cheikh Fall dama ni Serigne Khadim sa waajuru keroog bu ma ñëwee siyaar si ko Cheikh Abdou Karim daa wax ni ku yor sa alal bëgg mu raw jox ko Cheikh Fall waaye waxu ko pare téye la mu yor ci doole Cheikh Fall xaaral ma xool Cheikh Moussa Fall Falilou jàmbaar ji fu mu nekke man la mi ngi nii ci doole Cheikh Fall jërëjëf Mbacké yaram gaa ñëpp bëgg nañ ci yow de gaa ñëpp bëgg nañ ci yow gis na ni ngeen jàppe Cheikh Fall ni ngeen ko fonke ni ngeen ko bëgge ci doole Cheikh Fall ne kuy bañ ñu wax jëf ji booba sa baay du koo jëful waaye xam nga ni jëf ji jàmbaar ji ko jëf gaa ñëpp xam na ni gaynde la muy sëriñ seen ndigal juróom benn nag yu noppee màgg la jël jox ko waa juróom seen di xadi boole ko soble pomme de terre te démb indi na fi juróom benn nag dama ne góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye li wane na ko de dama ne xool leen nag yi tànneef la nag yi nag yi tànneef la sëñ seen ndigal da ngaa dem ci gétt ga xool la fa gën a baax nga jox ko sa waajur wa dama ne tey jii di juróom-ñeenti fan ci weeru koor gi sëñ seen ndigal daa toog ci këram ku ñëw siyaar ko mu ne na dem ku ñëw siyaar ko mu ne na dem ci sama baay ba waaye Cheikh Fall borom ndigal yaa gaynde billahi yaa di jàmbaar waaw Modou Fall dafa am lu sëriñ Cheikh Fall borom ndigal wax waaye bi mu waxee li muy wax bari du ko jëfe daa wax ndigal mu damay doomam ni ko Ibrahima Mbaye de soññ noonu waaye lii wane na ni soññ naa ko ndax démb juróom-ñaari ne juróom-benn nag la fi indi démb ñu ne déedéet waay tey ji mu indi waay juróom-benn nag ñu noppee mag nag yaa ngi nii dama bëgg gaañ xam ni sëñ am di xarit li mu bëgg bu ko amul sëñ Cheikh ndigal dafay nekkul waaye saa bu fi nekkee la sëriñ bëgg def dana am moo tax may wax ak gaañ ni leen coow fi nekk rek mën ngaa tëdd ca biir néeg ba di nelaw waaye saa boo nelawee ba yàndoo di nga xam kan mooy sa baay waaye xam na ni kii bu ne mooy baay góor ñi dëgg góor péng la góoroo góor Cheikh Fall yaa man loolu la gaañ bañ a dégg waaye ku ko bañ a dégg di nga ko dégg góoroo góor Cheikh Fall borom ndigal yaa man ci ndogu yi yaa man ci gétt yi yaa man ci tool yi ndax Cheikh Moussa Mouhamad xam na la li waral saa su ne mu lay woo ci gerle gee nga di ko déq xam na ni léegi comme ko santoon ku dul yow du ko def na nga ko bëgg ci doole Cheikh Fall dem bi ma wooyee ni ma Mbacké yu fay daa soxla sëñ Moussa xam nga ni sama jëmm ji xeebu na ci ñu may woo dama laaj naa ma Mbacké yu fay waaye sa baax rek ñu ngi ñaan nga yàgg fi loolu tànn ko wér tey nag addiya yi ma jox toll na ci million bu teg ñaar fukki junni ak ñeent téeméer moom laa doon indi nii waaye ñaanal leen bokk taal bi yëpp rek Fall amiin ci doole Cheikh Fall jërëjëf Fall yaram jërëjëf Fall nag woo de moo ci amee ndigal jëli ji ko wan la joxoon jël ko mu neex alhamdulilah Fall non nañu ba mu neex alhamdulilah Fall nga ci bëgg yàlla ko am amiin jot naa Alaaji Mbacké Faye Mbacké jot nga ko xam nga jaaree ba san dama ne ko man dof gi daal dama yaakaar ne bu yàggul la def nekk da ko judd waaye waaw moom daal bu ma dee woo di ma laaj numéro di ma laaj sëñ Moussa yow mi yaa tax waaw maa ngi nii nag di yóbbu addi yi nga xamante ni bokk tali bi jox nañ ma ko tey di samedi le 28 février 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 million 323 mille 1 million 323 mille lañ ma jox ma war ko yóbbu ci ndogu Cheikh Fall yi mboolem koo xamante bëgg ngaa barkeel ci ndogu yii numéro bii ngay def 76 640 32 13 76 640 32 13 turu 40 bi Fatou Fall moo ci nekk Fatou Fall gaañi li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Bamba li sëriñ bi bëgg moom faaw da koy am muy ndogu yi jag ndogu yi ñuy togg kër Cheikh Fall jëm kër Serigne Touba li ci sëriñ bi bëgg faaw day am kon yow mii di ma seetaan bokk nañ la koy amal wasalaam. waaw ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall tey di jeudi le 26 février 2026 di juróom-ñetti fan ci weeru koor gi waaye dama ni leen géttu Cheikh Fall boo amul ay nag Cheikh Mamadou Fadilou Fall jëwriñ Cheikh mu demante da ko yëgul waaye saa bu ko yëgee dana xaafu dana jël mboolem lu mu yor jox ko Cheikh Fall gis nga ko nii juróom fukki nag yu noppee màgg la yëkkati jox ko jàmbaram ja Cheikh am na xarit borom daal bay de ànd ko ki rekam waaye jëriñam ji mat na jëwriñ Cheikh Moussa Mbar borom yar gi Cheikh Moussa Mbar borom dal gi Cheikh Moussa Mbar borom teggini Cheikh Moussa Mbar borom yiw gi Cheikh Moussa Mbar borom baax gi gis nga ko nii de lii lépp doole Cheikh Fall lay wane ci doole Cheikh Ibrahima Fall juróom fukki nag la sëriñ bi yëkkati tey jii joxe ko tey jii di jeudi le 26 février 2026 di juróom-ñetti fan ci weeru koor bi kaa ñu lii rek ma ta wane coow li lii moo ma ta wane waa tey jii nag la jeudi le 26 février 2026 waaye li may wax gaañ saa su ne rek géttu Cheikh Fall bu amul ay nag sëñ Fallou Fallam sëñ mu demante da ko yëgul dama ne gaañ moom dégg ñu ni gétt gi raaf na juróom fukki nag la jiital jox ko jàmbaaram ja Cheikh am di xarit borom daaru bayre doomi sodo Xadi Fall ja surtout mam birangar Fall jàmbaar ja gaynde ga garmi ga béta waaye Cheikh Moussa Mbar Falilou kenn du yow dama ne gaañ lii daw na yaram de gaañ lii daw na yaram jàmbaar ji juróom fukki nag la joxe boole ko ko million ci doole Cheikh Fall góoroo góor yaa man Cheikh Mamadou Fadilou Fall jëwriñ Cheikh mu deminte
ak rakam ay doomam ay xaritam ay sobeem ay am di jàmmam ñoo dajale seen addiya te ko mu joxe ko ci doole Cheikh Fall. waa tey jii nag la sotti le 26 février 2026 waaye li may wax gaañ saa su ne rek géttu Cheikh Fall bu amul ay nag sëñ Fallou Fallum sëñ Mourou Aminta da koo yëgul dama ne gaañ moom dégg ñu ni gétt gi raaf na juróom fukki nag la jiital jokk jàmmaaram ja Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre doomi Soxna Xadi Fall ja surtout Mame Birangar Fall jàmbaar ja gaynde ga garmi ga béta béta waaye Cheikh Moussa Mbar Fallilu kenn du yow dama ne gaañ lii daw na yaram de gaañ lii daw na yaram jàmbaar ji juróom fukki nag la joxe boole ko ko million ci doole Cheikh Fall góoroo góor yaa man Cheikh Mamadou Fadilou Fall jëwriñ Cheikh Mourou Aminta ak rakam ay doomam ay xaritam ay sobeem ay am di jàmmam ñoo dajale seen addiya te ko mu joxe ko ci doole Cheikh Fall. naa leen gétt ga jeex na de nee woon naa leen gétt ga jeex na waaye tey jii la lundi le 26 février 2026 sama jabar ja moo jiital lii Cheikh Mamadou Fadilou Fall jëwriñ Cheikh Mourou Aminta juróom fukki nag la yëkkati jox ko seen xarit borom Daaru Bayre dama ne gaañi góoroo góor sëñ Fallu yaa man waaye lii wane na ko ànd na rakam ya ànd ak doomam ya ànd ak xaritam ya ànd ak am di jàmm ya laay lay la laa laay lay la laa laay lay la laa oh sëñ Fallu yaay génn góor. waaw nag yi ngeen gis nag sama jàmbar ji moo ko joxe Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall moom Cheikh Mourou Aminta moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom Mame Sera Fall waaye ànd ak rakam yëpp waaye jëwriñam ja Cheikh Moussa Fall Fallilu ñu ne ko sëñ Moussa Ambar jëwriñ Cheikh Mourou Aminta juróom fukki nag la joxe tey jii moo tax may wax gaañu naa leen géttu Cheikh Fall bu jeexee jàmbar ji da ko yëgul waaye sax bu ko yëgee géttu gu du jeex jàmbar ji moo jaar fii de Cheikh Mamadou Fadilou Fall xam nga ne kii de fu mu dem gétt gi am dara ci loolu Cheikh Fall. waa Serigne Khadim Mbacké mu Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Cheikh Mamadou Fadilou moo di indi addiyam fii Cheikh Moussa Fall Fallilu mu mel ni kuréel boobu ñuy wax paquetage di ay talibeem nga xam ni moom kat mooy seen njiit ñoo dajale addi yi indi ko fi mu mel ni addi yi jooje Serigne bi nangul nañu ko nee na nag day dem waaji ngir soññ xarit yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ci koñot boobu nga xamante ne daana ko def ñu daan yëkkati di ko jox mu di ko indi Cheikh Fall ndax heure bi daaw kat indi na fi 2 millions 500 yoo xamante ni indi na ko fi bi nga xamante 500 mille yi waajuru mo Cheikh Abdou Karim moo ko yëkkati ko jox ko ni ko mboolem ko amoon yéene joxe te mënut a joxe maa ko joxe waaleel kon ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Moussa Fall Fallilu jàmbar ji mboolem lu suñu xaalim yéene rek yàlla na ko sa borom àggale ci doole Cheikh Fall. waaw ñoo ngi nii nag ci kër maam Cheikh gi waaye ndogu yi ngeen gis nag mooy ndogu yi jëm njaareem suñu jàmbar ji di ko yóbbu Cheikh Djili Fall Djili Mourou Aminta rek Cheikh Moussa Ambar waaye Cheikh Djili Fall rek Cheikh Mamadou Fadilou Fall moom Cheikh Mourou Aminta moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom Mame Sera Fall dama ni lii tay la mardi le 24 février 2026 Cheikh Amdi Xadi borom Daaru Bayre téeméeri booli ak fukk ak juróom moom lañ togg tey téeméeri booli ak fukk ak juróom moom lañ togg tey ndogu yaa ngay yëg njaareem la jëm dëkkub Cheikh Bamba njaareem la jëm dëkkub Cheikh Bamba njaareem la jëm dëkkub Cheikh Bamba Cheikh Djili Fall Djili Mourou Aminta gay nañ goloor gi waaw waaw ndogu yaa ngay génn ndogu yaa ngay génn ndogu yaa ngay génn ndogu yaa ngay génn ci doole Cheikh Fall